Are you thinking of owning your dream homes? EGA Investment is here for you. Secure our quality bungalows with 2, 3, or 4 bedrooms, or our story buildings, 3 or 4 to 5 bedrooms, at very affordable prices with flexible payment plans. At our Sanyang Sea View Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as tarots, covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464-838. WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. All right. Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions? Oh, sorry, I forgot to tell him. Are you guys talking about money transfer to buy provisions? Yes. But don't you know about Baluwo? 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 What is Baluwo? Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate. Tell me how Baluwo works. It's very simple. Just log on to baluwo.com and shop, or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria, or Mali. Baluwo, better than sending money. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. نابو سنتي بربي سبحانه وتعالى. Ñu ngi di dalalat ci sen programme fi Kër Fatou, programme di Din Show, ku len koy defal di sen bokk sen xarit Ibrahim Khalil, bayiko Muslim Youth Charity Foundation. Inshallah, tay nak ñu fas yene waxtan ak yeen ci haqq yu nga xamantene ni mu ngi ci sen digante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moy huquq yu nga xamantene ni huququl Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ala ummatihi. Moy haqq yi nga xamantene ni ñu ngi dox suñu digënté ak yoonte bi sallallahu alayhi wasallam, moy the rights upon us, we should dedicate, or we should be given to the prophet sallallahu alayhi wa alihi wasallam. As Muslims, ñu den wara xamne yoonte bi sallallahu alayhi wasallam is rahmatan lil alamin, Allah sent him to be mercy to mankind. So lolu nekul lu nga xamantene du ndaw la, si lu nga xamantene jurit bi war nako mëna gom ne yalla subhanahu wa ta'ala fa yoni yonent bu nekkal yermand nekk xet bi yeb, ndax te mom ci mom la yalla subhanahu wa ta'ala wacce alquran, ci mom la yalla subhanahu wa ta'ala wacce diine bi, ci mom yalla matale diine bi, matale risala yonent yeb yi nga xamne yalla mo ngi don yoni, ci mom la lolu maté. Mom moy the last prophet, the seal of the prophets, rasulullah muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
motax yalla subhanahu wa ta'ala waxna ci ay yu bare di waxne dafa feebo julit ni ci wacce ci ñom yonent bu nga xamantene min anfusi mu nga bayeko ci ñun motax mun laqad manallahu ala almu'minina ala subhanahu wa ta'ala favored the believers ala subhanahu wa ta'ala favored us the muslims the believers is ba'atha fihim rasula he sent to them the prophet sallallahu alaihi wasallam min anfusihim the prophet who was born from them mean which means he was born in Quraysh they know him and he knows them yatlu alaihim ayati he recited them the verses of Allah subhanahu wa ta'ala wa yuzakkihim and he purifies them he cleanses them with those verses so that they will know their Lord they will worship Allah subhanahu wa ta'ala with tawheed with sincerity with ikhlas wa yuallimuhum alkitaba and he teaches them the Quran he teaches them the Quran al-Karim wa yuhibbu al-hikmata and the sunnah of the prophet sallallahu alayhi wa sallam wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin and before that they were in dalal clear misguidance so yalla subhanahu wa ta'ala fa yuni yunus sallallahu alayhi wa sallam mu nekkal ñu fevo ci ñun mu wacce ci mom alquran mu jangal ñu aya yi mu jangal ñu quran mu jangal ñu sunna bu nga xam moy leral alquran leral yoni yonnati bi sallallahu alaihi wasallam te bala lolu nit ñi ñu ngi nekkon ci ñi nga xam ñu ngi ci sanku te ñu ngi ci reer kon nit ñi ñu ngi nekkon ci reer bala yonnati bi sallallahu alaihi wasallam di ñew bala yalla diko yonni holal time jahiliya holal time bo wonu melon ku lu neex way def ku man sa morom duma ku oppa sa morom doole ku oppa alal jay ko bari alal lu nekk lu man way def way bu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñewi dafa isi islam bi ñew émalé lepp ñu jaamu yalla mom kessé hërëm yaangi bari won balam mo ñew ci kaaba beek fu nekk ku nekk yaangi am won sa hërëm boy jaamu way bu mu ñewé yépp la tass neen jaamu yalla mom kessé qul huwallahu ahad ñu jaamu yalla mom kessé mu ne nak yonnati bi amna axa yu nga xamanté dafa wara dox suñu digënté ak mom dafa dañ ko wara jox axam duna rek yonnati la gom nañ ko yonnati la jeexna dedet but as far as we are Muslims as far as we are believers unity bi sallallahu alaihi wasallam have right upon us dafa am akha yi nga xamantene dafa nek sun kaw yi nga xamantene dafa rodo sun digante ak unity bi sallallahu alaihi wasallam lolou moy tax ñun sun bugga unity bi sun gum unity bi mu mut mu nek lu nga xamantene lu sax sun digante ak mom la sallallahu alaihi wasallam bok na nak ci akha yoy from those rights number 1 moy al iman bihi sallallahu alaihi wasallam moy ñu gum ko ñu am iman bu wër bu sax ci suñu xol yi gëm ko mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam li moy di fausse haq bu nga xamanteni dafa dox suñu digënté ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy ñu gëm ko ndax su fekké ne yow gëmulo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lum la digal do ko def lum la téré do ko bay bu ko da nga do wana ki du yaronte comme lu gaay jahiliya don wax gaay quraysh lu don wax bu mu len don o pour ñu jaamu yalla ko so gëm ne yaronte la ñu ne ko yow do yaronte yow ki sha'ir la ki kahin la ki majnun la lu nek lañ ko doon wax ki dof la ki werut ki day def njabar ki dafa am jinne bu ko duga di yeb loxo ga doon wax bu ko gomun ko motax munu ñu wona topalum doon digale munu ñoo bayilum doon tere kon nak as ñun muslims len yalla baaxé nañu ben boko ci umma yunus sallallahu alayhi wasallam ñu gom ko kon ni gom bobu non dafa wara sax suñu bir xol neku ne rek gom yi ci bir xol bi la nek wala lip service la deret mune wa tasdiqu bi risalati ñu degal yunus yaayam message bu mu is ñu degal ko ñu accept message bi ñu déggal ko ñu xamné lu mu wax déggal ci lamagnam nekul lu nga xamanté da fay wax lu ko né motax yalla subhanahu wa ta'ala muné wa ma yantiqu 'anil hawa du dé wax rek ci banéhi bakanam tay bari na ñuy wax taxaw di wax fu nekk ñuy wax radio yi ñu wax télé yi ñu wax djuma yi ñu wax fekk lu ñu wax yépp seen banéhi bakan lañ ko tek way muné wa ma yantiqu 'anil hawa yunitibi sallallahu alayhi wasallam du dé wax rek ci banéhi bakanam in huwa illa wahyun yuha ki yalla subhanahu wa ta'ala moko de reveal moko de inspire moko de jox revelation mu wax ko nit ñi jangal ko nit ñi kon ñu gom ne mom moy the seal of the prophets mom moy last prophet bi amna yenen deviant groups yu nga xamantene gomu ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy the last prophet ay shia ak yenen ñom ahmadiyya ak yu mel nonu gomu ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy the last prophet amna ñu ñu claim amna ñu claim sa ci jamono bi tay ñu ne ñom yaronte ay jigen ñu ne ñom prophets len yalla jibril mo ñew ci ñom tay fa sa ngi wax nekk di ko gess nit ñi tay fo dem ya nga gess fu nekk ñu la wax na ki yonenté la ñu ne ñom yonenté len nit ñu ne yonenté lool tamit bokkon na ci yonenté bi sallallahu alayhi wasallam prophets ay son né jamono mu ngey ñew di nga gess ñu bare feñ na ñom yonenté len way ñom yépp fen kat len ay dajjal len ci shayatin len bok tok ni dem na ba am fit mu ne mom yonenté la
jibril dafa ñew ci mom jibril allahu akbar malaika bu gëna kowé ci malaika yi njiti malaika yi ko xamné yalla fu yalla mu la daan yoni mu isi wahyu bi isi revelation bi ci prophète ci yow nga tok tay jamono bi tay yow sañu lo wax dara lu sañ ne yow yow prophète nga yow yonenti nga yalla dafa wacce wahyu ci yow dafa am lu mu la jox subhanallah kon dañu wara gomné di prophète sallallahu alayhi wasallam moy the seal of the prophets moy the seal of the prophets gom tamit yonenti yep do so gomé ñu né nit ki su gomé all the prophets comme tay christians wala juusi gom nañ all the other prophets but gomun prophète bi muhammad sallallahu alayhi wasallam koku kafir la même un muslim su dayo gom nga yeneen yonenti gomulone yonenti bi is the last prophet is the seal of the prophets yow kafir nga même suñ lay oyé tour bu la né ci islam kafir nga ko lutax li dafa bokk ci sun shahada moy ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah gomna yalla mom kessé la wara jamu amut kën wara jamu ci dégg ko rutu yalla té gomna né yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonam tém la jamam yow nak so fekké nga gom wax li té agul saxol dess na sa digënté ak yalla subhanahu wa ta'ala way soko feñalé mom yow kafir nga kafir kon ñepp dañ wara gom yonent bi sa moy the seal of the prophet yalla subhanahu wa ta'ala waxna ci alquran yu ay alquran yu bari diñu digal pour ñu gom yonentibi sallallahu alayhi wasallam suñu success fofu la nek suñu mucca mu ngi gom mu ngi teggu ci ñu gom yonentibi sallallahu alayhi wasallam gom yalla gom yonentibi yalla subhanahu wa ta'ala mu ngi wa suratul taghabun verse 8 munefa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna suratul taghabun verse 8 bax nañu dem ñu gestu wat ay bi lu ñoy wax suratul taghabun verse 8 muné wa aminu billahi ni ngeen gum yalla ak yonentem bi wa rasul ak yonentem bi won nuril lazi anzalna ak leer bu nga xamantene ñu ko wacce ci mom gum len yalla gum yonentem bi ak leer bu nga xamantene ñu ko wacce ci mom ko li digal ndigal la bu bayeko ci yonenti yalla subhanahu wa ta'ala ñew ci ñun julit ñi ne len wara gum yalla gum yonentem bi so gumé yalla kesse gumulo yonentem bi kafir nga so gumé yonentem bi kesse gumulo yalla kafir nga mu waxat ne ci benen sar suratul hujurat verse 15 muna innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu muna julit ñi ñoy ñan moy julit ñi nga xamanteni gom nañ yalla gom yonenti bi after lolu nak amun ci ben doubt amun ci ben shaki shaka bayin yoon bi muna ñi ñoy julit deug yalla subhanahu wa ta'ala mu gëna leral tamit du wonne sabab bu tax nit ki di am mucca ci jahannam mucca dem aljanna mu am success fi dunya al-akhirah moy ne mu gum yonentibi sallallahu alaihi wasallam yalla subhanahu wa ta'ala muné ci suratu saffi verse 10 ak 11 ya ayyuhalladhina amanu e yen ñu nga xamanteni ngeen gum yalla hal adullukum ndax duma len digal ala tijaratin ci business tay ñun fi jamono bu nekk ni amna companies yu bari ubi pour dimbalé yu ci ñu def business wallahi bi lul baxna torop way business bu gëna maga ci business bu nga xamanteni ni amut daanu amut losses moy nga business ak yalla subhanahu wa ta'ala gum yonenté mi topako yalla mo né ndax duma len digal business yeen ñu gum ñu am iman dama ndax duma len digal ngeen duga ci business bi tuñ jiko min azabin alim daf len di musal ci mbugal bu metti de business bi daf len di musal ci mbugal bu metti ñu né business yi moy ban mo né tu'minuna billahi wa rasulih ngeen gum yalla gum yonenté soko defé topako yow duga nga ci business bu nga xamanteni ni do ko reccu mu tay ngay bëgg def ak nit business fa nga la ci wa ki ndax trustworthyna da ki nekut tapale kat da ki duma def nangam da ki du nek suma xaliss duma wuruj duma def yi way as far as ya nga def business ak yalla subhanahu wa ta'ala sahel na dal ci lool kon akha yi nga xamantene doxna suñu digënté yunus bi sallallahu alayhi wasallam bi moy number 1 moy ñu déggal ko ñu gom ko in our hearts yalla subhanahu wa ta'ala mune so gisee ñu bari ñu xalako won time jamono yunus bi sallallahu alayhi wasallam ñu bari yalla xalak len lutax den nekon di doyadil baña gom yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yalla subhanahu wa ta'ala mune dhalika bi annahum shaqqu llaha wa rasulih a'udhu billahi minash shaytanir rajim
dara ñin la domoro ka diate boy janno sikes restaurant e say nakko be ni na dimbal ni mba domoro kala janno domoro seneata adiata topotoro fanan kendema bije luntan during tamala abbe ka domoro ki janni adi manda wala de takawe bijele anim fanan ka fadi jang ikono e fa e ka fa min nakko pastry anim bakery iko fanan be kalele badde lomba conference lomba workshop lomba ye fo fendi lon dunya kono domoro betama nyilom international o tewda number 1 amanke ba domo la janda man e sa domo jang is ataria a wo mu kubandi sa na ko sa futandi e oto sa na ko be mu CKS restaurant ndaba non janna mu yat ni manje dorom bi jang aban CKS restaurant known for best quality food and customer satisfaction